muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. mu samet yàlla wenn waxtu fajaru ajjuma gi ñu koy mu jege si fii julli ne su booba nopp yor kurus gi ne mekk jublu penk per ba di dal bul ko mën a ko ubbi ko bar sax ubbi ko malaaka yi di ko xaar pakki suuf yi jooy tabkil araw bi kama tabki sama ala xayri xalif Khelcom de weer na tey daaraam ya weer na tey Serigne Saliou baax a baax jàmbaar ja wàcc na Khelcom de weer na tey daaraam ya weer na tey Serigne Saliou baax jàmbaar ja wàcc na Khelcom de weet na tey daaraam ya weet na tey Serigne Saliou baax a baax jàmbaar ja wàcc na حمدت رب العالمين cantuko àndul ak leneen musalliyan alal karim xaadal wara lil muslimin Cheikh Saliou yaa woote Khelcom di ko gor murit bu ne gàddu njur mel ne ku jëm xare Badar ngir jëmmi Serigne Saliou yaa woote Khelcom di ko gor murit bu ne gàddu njur mel ne ku jëm xare Badar ngir jëmmi Serigne Saliou Cheikh Saliou jàmbaare Khelcom wàllu noo yow de yaare yi baatin seddunu noog sun njabootu xarnu bi jàmbaare Khelcom wàllu noo Cheikh Saliou seddunu yaare yi baatin seddunu noog sun njabootu xarnu bi yaa mën a boote yaay xalim Cheikh Saliou Mbacké amul morom ramu nga ñépp yaay rahim gindi nga mboolem xarnu bi bu yëglu woon dunu fi del wallaay kon nu dem mu des ndax nanu moom kat bane fes ñu des fi nun ku nuy defal bu yëglu woo. Mosquée de Touba que repose désormais Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Le 5e khalife général des Mourides a été inhumé vers 2 heures du matin à côté de son vénéré père Cheikh Ahmadou Bamba et de ses frères. Son mausolée se situe dans l'entrée est de la mosquée. Cette mosquée qu'il n'a cessé de réfectionner, d'équiper et d'embellir durant tout son magistère. wallahi kon mu dem mu des ndax nanu nag bane fes ñu des fi nun ku nuy defal Cheikh Saliou
bu yëglu woon du nu fi del wallaay kon nu dem mu des ndax na nun bane fes ñu des fi nun ku nuy defal Seyq Saaliw xaafis la xaalim la xaabid la Seyqu suyooxi sooku jàmbaar la Sëriñ Saaliw borom wilaaya la di borom baatin Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw jàmbaar ja dem na jàmbaar ja dem na Sëriñ Saaliw moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def la Seex Bamba defoon ci mag ñi doonte jëgoo ma ko ma barkeeloo ko Sëriñ Saaliw jàmbaar ja wàcc na njurul de jooy na tey njàpp Ndar jooy na tey Sëriñ Saaliw jàmbaar ja wàcc na Sëriñ Saaliw fitam waa gën a rëy ba mel ne Abdu jàmbaar amul soxla ci capitaine wareewi soldaar Sëriñ Saaliw su gët ya di nelaw ruuga di dem xaras moom xanaa mu war ca buraax mbaa mu war ca ayuum Sëriñ Saaliw te layla du ko tere dem ca peyi diiwaan ca paasyoŋ ye ñu sakkal rijaal ya lay naan laxat habam yaa rijaali xayba kama masa saraba asala ayba borom taar bi lee semal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan te semal na ña daaway xarab ca baymaan te jaaxal na ña daaway xajam ci soodaan te yaaram ya fi daaway gëneeli Abdunaan kabu sayri wa kahbun gewel baxasaan bu Tawreeta ñëwaatoon nga mu fardi Muusa su Injiila ñëwaatoon nga fardi Iisa sa boora ga nga lamboo ba mel na Daawud te Furxaan nga yeesalaat ba fardi Mahmud sa géeju xikam gi raw na géeji Luqmaan sa waxtaanu hadiis sewal na Luqmaan xasaayid yi nga taalif ma nee su koo jeel xajaay bi nga feeñal ma nee su koo jeel sa téere xasidaay mbooti lawhil mahfuus borom kun di la gàggante Mbakke yaa fees te mulkoog malakoon ngay fanaane majjaal malaakay jabbaroot wër la fardi sabbaal xawaarex yafit yónnen ya daa xarey baax xaraatal nga ko waa Mbakke Bamba yaa baax mujisaatu rasuulooy sa xeeti xar baax xanaa yow Sëriñ Saaliw gënee fu laa baax la yónneen note woon nooni buuri Qaxtaan la saawaay note mbaaxaan fa Daarul Manaan sa mbootum xalimaa raw dabbuusu Muusa te way dee ya nga dekkal te woon na Iisa sa mbooti xalimaa raw dabuusu Muusa te way dee ya nga dekkal te woon na Iisa Sëriñ Saaliw jaajëf Mbakke yaaye yoo jaajëf
Mbàkke yaa yeyoo jaajëf Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf ñépp a ngi naan la jaajëf Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf ñun de ñoo ngi naan la jaajëf Sëriñ Saaliw Mbàkke jërëjëf. mais est-ce que xam nga ne tey le 28 décembre. waaw bis nekk tey Sëriñ Saaliw jóge woon na. ndeysaan. waaw. Sëriñ Saaliw Mbàkke. est-ce que. bana nu gaañe fi nekkoon jàpp la yaa gën ñi dikkoon. yow mi ñu may kun fayakoon gaawe ñu ngir sa yërmande. sëriñ bi yor nu bu ñu réew. ndeysaan. Sëriñ Saaliw yor nu bu ñu réew. ndeysaan. ay Mbàkke bun dox itam di wëri beew te nu sax ci loo wax ñu ne waaw ngir bëgg a am sa yërmande. te koo ci woo mu dal di ñëw. amaana sax mu sax fi yow te loo ko wax mu dal di daw ngir bëgg a am sa yërmande. danga fegal ñu dee gu gaaw. ndeysaan. ak rëcc gam ak dee gu ñaaw tanu sax ci loo wax ñu ne waaw ngir bëgg am sa yërmande. Sëriñ Saaliw te nga may ñu wërsëgu alal. ay Mbàkke bandi la yoon loo mën a laal te nga defal ñu gaañi ku ñu laal ñun ku ñu laal ñun ku ñu laal rëccu ko ngir sa yërmande. cey Sëriñ Saaliw kenn du moom ci suba. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo